mooy yaay Nogaye Beye am 78 ans moom nag doomam bu jigéen moo ko génne këram ak ay bagaasam sànni ko si mbedd mi nit ñëpp ñëw wër ko muy jooy jooy yu metti mu doon la xam ni ñaaw na trop ak yaay ni mu fooree si doom nga ànd ak sa borom kër génne ko këram gi nga xam ni moom moo ko moom yaay ji nga xam ni moo la ëmb jur la boot la tette la nàmpal la bëggul nga xiif bëggul nga mar bëggul nga rafre ba góor gis la bëgg la taq la mu boole leen yéen ñaan ñëpp uuf si këram tey nga génne ko moom këram bàyyi ko si mbedd mi muy jooy jooy yi méttee ba nit ñëpp di ko jooy la mu doon acte boo xam ne ñaaw na trop nit ñaa ngi daw nag di wëri seen yaay pour taf leen seen wet ñi di daw pour traire seen yaay ñi di daw pour sàkku ngërëm ci seen yaay ñi di sàkku ñaan ci seen yaay yow nga jël sa yaay génn sa biti di tuur ay rangooñ yoo xam ne ngooñu naqar la am na ñoo xam ne fii ci réew mii bu mënoon a gisaat seen yaay tey jii benn 1 minute bu ñu mënoon a gisaat seen yaay li nga def ñaaw na yaay ak ni mu fooree si doom yaay ak ni mu mel si doom ak yaay ni mu nangoo sonnee si doom nga jël sa yaay génn si biti di tuur ay rangooñam ndax lan kër ndax lan góor nit ñëpp wër ko ci naaj bu tàng bii mu doon lu ñaawa li nga def ni de ñëpp a ngi koy ñaaw